maaleykum wa rahmatullah bu ngeen gisee nag suñu teewaay fii gannaaw waxtaan wi nga xam ne def nañ ko sànq ànd kook sëriñ bi mu jëm ci gàmmu caari ak wàccaay wi gannaaw bi ñu woowee mbooloo mi yépp gis ngeen ne mbooloo ku ko woo day am lu muy aajowoo am na nag loo xam ne état bi daana ko participer ci gàmm gi ren nag dañoo bëgg mu gën a yokk loxoom lu ci mel ne yoon wi buñ ci commencé bëgg nañ ñu neexal ko balaa gàmmoo comme ni daan ko defee ndax ku ne gis na ne ab rang la daanaka poussière bi day xaw a bari sëriñ bi bëgg na ñu gën koo neexal côté santé bëgg nañ agent yi ñu teel a ñëw mën a def consultation garab yi ñu yokk ko ngir askan wi fiy ñëw ñu mën leen a prendre en charge baneen ba ca dolleeku muy ci côté ndox mi gis nañ ne forage bi des fois day am lii di ay panne te it gàmm gi day gàmm gu mag li ñu yittewoo ci ndox day bari bëgg nañ lii di ay citerne bu ñu mënee teel a ñëw ngir mu doon ay secours dana ci am solo lool ndax ndox des fois machine bi panne ñu am problème mu ndox yeneen yi nga xam ne moo ci dooleeku muy côté lampe yi ñu wax ci électricité bi poto yi xaw naa manqué ndax ab dëkk leeraay daf cee baax kon événement yu toll nii bu ko dëkk dee amal da cee baax dëkk bi leer nañ ñu yokk poto yi beneen ba ca dooleeku mooy courant bi aussi comme ni ko Senelec di defee ci ay bërëb yu bari bu fa yii di ay événement amee day faral di wàcc courant bi lii ci base bi wala ci kër kilifa yi waaye aussi da cay am taxawaay bu am solo waa commercial aussi noonu lañ bëggee ñu taxawee comme ni daan ko taxawee yeneen événement yi ndax wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ bëgg nañ daal ñu gën a ñëw jege askan wi gën leen a jàppale ci mbir moom côté poto yi moom suñu sayeen ñu yokk ko avant gàmmu pour que li wër dëkk bi aussi mën a leer ndax kaaraange yooyu mën a gën a yokk ndax askan am mbooloo ku leen woot war ngaa mën a sàmm seen kaaraange te kaaraange googu ak leeraay bokk na ca kon daal ñi ngi ci soññiwaat état bi ngir ñu jàppale ñu ci service yooyu naka noonu hygiène bi muy dëkk bi nga xam ne daan nañ ko pompe bëgg nañ bii yoon ñu teel ko pompe bu baax a baax ba nga xam ne lii di yoo walla yeneen yoo xam ne day mën a gàllankoor nit du ci am donc daal jafe-jafe yi bari na waaye yooyu lañ ci lim waaw côté réseau aussi kii mi ngi koy wax gis nañ ne dëkk bi connexion bi daanaka doy na waar lool muy Orange wala Yas muy ex-Tigo wala Free yooyu bëgg nañ ñu jéem a amal ab taxawaay wax dëgg yàlla soxla nañ lii lu mel ne antenne ndax réseau bi dafay doy waar lool pour nga connecter problème la pour nga woote sax problème la te mbooloo fu mu daje soxla na nit ñi di déggante seen biir ndax des fois xale sax xaw a réer ci mbooloo war a dara ay waajuram bëgg koo jàllale walla mu bëgg koo seet bëgg a woote loolu du ko amal lu xaw a doy waar la donc kon réseau boobu bëgg nañ ñu jàppale ci ba nga xam ne dana yemb ni fii bu ko defee képp koo xam ne yaa ngi bëgg a woote walla nu demee noonu nga mën a amal say activité donc daal bëgg nañ yooyu yëpp ñu jàppale ñu ci bu baax a baax xam naa dañuy jox président daayira bi walla sunu baay Ibba Bey nekk conseiller ñu sànni ci ay kàddu. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna bi ñu ngi taxaw fi tey ci Thiary Mbor di waajal bés bu mag muy bisu mawlud bu dellusee comme niñ ko daan def at mu nekk ñu ngi koy waajal moo waral tey taxawaay bi fii ñu doon def ay réunion di waxtaan moo waral li tey comme niñ ko daan doxale démb ak barki démb waaw comme ni ko maam sa waxe ci lu mel ne tey courant ak lu mel ne pompe dëkk beeg yooyu yëpp wax dëgg yàlla comme ni ma koy waxee maire moo daan jël engagement yëpp pour di ko def te it yaakaar naa ne buñ ci eggee comme ni mu ko daan defee dina ko defee noonu waaw léegi comme ni nga waxee nag commencé ak nu mu tuddee Orange ak réseau yi bu fekkente ne mënuñu am internet ñu yokk doole internet bi ba nga xaye bi ne réseau dina fi man di nekk bu baax a baax waaw
xam naa daal yi manqué bari na waaye nag lépp ñuy dox ko wax rek xam naa kon ñu jox président rek mu eggale li ci des comme ñoom moom réew mi léegi. salaamaaleykum wa rahmatullah Thiary Mbao Info ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax a baax di leen jaajëfal bu baax Aliou Sarr le président daayira Thiary ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di wax ne dañuy toftal kàddu yi rek ci kàddu yi sunu doom Meissa sunu xarit Ibrahima ak ni ko ñu jiite waxee rek sunu mag Issa mi waxan ci turu daayira bi sànq du dara lu toftal ci ay kàddu rek mais li ñu waroon a wax yépp wax nañ ko. gàmmu Thiary ku ko xam ne gàmmu Mbawar d'une manière générale mën na ko wax lool donc ñu ngi woo waa Mbawar yépp bàyyiwul kenn di woo suñu dëkkandoo yi ñu gën a jege Màkka cëriñ moom comme ni ñu ko waxee benn quartier la ci Thiary jokkul Bandañ Mbéy bàyyiwul kenn ku lim rek faaw nga bàyyi ginnaaw bi loolu passé ñuy woo mboolem daayira kenn ku nekk sa taxawaay xam nañ ko taxawaay bi ngeen am ci gàmmu Thiary donc ñu ngi leen di fàttali rek seen taxawaay waaw di comme ni ko ñëpp waxee rek ku woo aw nit rek wax wàllum électricité ku xam gàmmu xam ne électricité lu ci am solo la donc j'interpelle ñi nga xam ne nii les autorités concernées ñu gën ñoo bàyyi xel ci loolu ginnaaw bu loolu passé wàllum ndox ak wàllum santé ñu ngi woo ministère de la santé mu gën a yokk li mu daan def. à part ça ñu ngi woo tamit réseau ñi nga xam ne ñoo seq ci wàllum réseau bi ku ko xam Thiary xam ne loolu problème bu yàgg la pour nga woote sax problème la pour nga connecté problème la te à nos jours jamonoy léegi ji woote guyu daanaka moom mooy doxal jamono rawatina période gàmmu nga xam ne ni nit ñi dañuy soxlante seen biir des fois sax nga am gan bëgg a ñëw soo moytuwul mën naa ñëw ba géewul wala ni pour mu jar la problème la donc loolu ñi ngi ci woo autorités yi nga xam ne nii autorités yi nga xam ne nii ñoom la concerné ñu gën ñu cee jàppale ginnaaw bi loolu passé na comme ni ñu ko waxee rek ñi ngi wax ak waa Thiary ku woo ay gan ban ñëw faaw nga yokk sa taxawaay li ngeen daan taxawaay rafet na lool mais ñii leen di ñaan ngeen gën koo yokk génn néeg yi wàcc lal yi yaatal xol yi yaatal dënn yi waaw yokk taxawaay bu baax a baax ak bu surtout daara bi aussi ku nekk xam ne gàmmu Thiary budget moom moo koy def te budget bi jógewul ci benn fond bu dul tegi donc ñi ngi leen di ñaan yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ngi doon joxe parce que léegi gën nañ ko yombal gars yi parce que par 3 mois bu nekk dañuy laaj donc ñi nga xam ne nii ñoo doon joxe ci 3 mois yi ñooñu dañuy mottali ñi nga xam ne nii joxe woon tamit nañ góorgóorlu ba dimanche le 31 août dimanche fee ci Médina bu 15h jotee comme ni ko suñu doom may sa waxee moom mooy réunion générale bi donc ñu ngi leen ciy woo bu passé beneen dimanche bi le 7 septembre moom mooy réunion clôture bi donc na ngeen fexe ba yéen ñëpp ngeen góorgóorlu matal teg yi waa bitim réew comme ni ngeen ko daan defee rek fenn fu nekk rek muy Italie États-Unis Espagne France Brésil fu nekk am nañ fa koo xam ne nii moom mooy laaj donc seen woote mi ngi ci biir waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal Thiary Mbao Info taxawaay bi rafet na trop. waaw jërëjëf merci. donc en tant que président tamit ñi ngi woo monsieur le maire waaw di rafetlu taxawaayam di ko wax ne na ko gën a yokk macha allah gis na taxawaayam ci wàllum santé jaarale ko ci district santé bu Bandañ donc ñoo ngi leen di ñaan lépp lu ñu defoon rek seen taxawaay rafet na ñu gën koo yokk ndax mbooloo mi kenn ku nekk xam na ne chaque année Thiary day gën a yokk rawatina jamono jii nga xam ne nii daanaka accès bi pour gën naa yomb donc ñu ngi. nuyu monsieur le maire di ko wax ne mu gën a yokk taxawaayam donc ñoo ngi ñaan ministère de la santé mu gën a jàppale maire ci côté boobu ndaxte kenn ku nekk xam na ne maire jàmbaar la lool waaye vraiment xaw na cee néew doole donc ministère de la santé na ci gën a jàpp parce que santé moom mooy lépp te foo ay nit daje rek faaw ñu waxum santé waaw donc ñu ngi woo ministère de la santé mu gën a jàppale maire ci côté boobu noonu. comme ni ko sëñ bi waxee si Moussa Imam ci Thiary Mbao Info. ñi ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan bépp doomi Mbawar mu gën leen a jàppale ndaxte ku ne naam ne fa te bu ñu fa nekkee Thiary Mbao Info moom moo tax parce que tey kenn jaaxalu ci wàllum communication te dañoo nekk jamono boo xam ne jamonoy communiqué la donc à travers seen micro bii ñoo ngi ñaan képp ku leen gën a mën a jàppale ba na am rajo communautaire ñu gën cee jàpp parce que Thiary Mbao Info kat
njariñu askan wi la kenn waxatul déggatuma dara lu xew daanaka même pas 2 heures de temps ñëpp dégg ku réer le woo leen te lépp dañ koy duñ la laaj dara lépp ci bénévole lañ koy defee donc ñi ngi ñaan bépp doomu Mbawar bépp waxuma doomu Mbawar sax mais dama koy yaatal ci bépp defkat lu baax mu gën a jàppale Thiary Mbawar Info bu baax a baax a baax waaw ban dem ba am rajo communautaire yokk ko ba télévision sax mën naa dem ba télévision internationale waaw donc jërë ngeen jëf seen taxawaay rafet na lool Mor Gueye xaar l'éminent journaliste de Thiary Mbawar Info ak sëñ Babacar caméraman am seen liggéey rafet na lool yàlla suñu boom barkeel lépp waaw di sant suñu xarit Bada Sall gis nañ taxawaayam bu baax a baax ci gàmm gi bu gàmm gi jub see rek dootul tawarkaal dootul amati jàmm ndeysaan gàmm da nga koy sax yërëm donc ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen jaajëfal di wax ne gis nañ liggéey bi jàppandal ngeen looleem lu jaferoon donc yéen da leen war a gën a taxawal pour mbir yi gën a jàpp ne tamit jërë ngeen jëf